bismillahirrahmanirrahim barke borom Tuuba bismil xadim ma jóg ta way xasiida gi tax ba ma way ci dund Seex Bamba te mooy jaalibatul maraaxibi bismil xadim ma jóg ta way xasiida gi tax ba ma way ci dund Seex Bamba te mooy jaalibatul maraaxibi bismil xadim ma jóg ta way xasiida gi tax ba ma way ci dund Seex Bamba te mooy jaalibatul maraaxibi xasiida la gu mata way gu jara jàpp jara ngoy xasiida la gu rëy may jaalibatul maraaxibi yéem naa ko ciy jaalibatul maraaxibi moo ñu jubal ku bëgg a jub yow saxalal jaalibatul maraaxibi sëriñ bi mooy ka daa defar mag ña ta googaleeg defar jox na ko téere bi lefar jaalibatul maraaxibi sëriñ bi mooy ka daa defar mag ña ta googaleeg defar jox na ko téere bi lefar jaalibatul maraaxibi xasiida gi day tarbiyay tarqiya ak di tasfiyay may lu rëy yi gaaw ci jaalibatul maraaxibi xasiida gi tax ndaw ñu jub jublu sëriñ bi sax ci jub moo ñu raxas duy suni ndab jaalibatul maraaxibi ka lay defar nga bàyyi mooy musal la ci xuloo ki ay xam leen ni kon kaaraange mooy jaalibatul maraaxibi ndaw lu ci sax faaw nga raw jiitu sa maas tiim leen ca kaw ñu di la ñee ak di la naw jaalibatul maraaxibi ku am sa doom bëgg mu jub xasiida yi tax moom mu jub fexeel ba yow wutal ko ab jaalibatul maraaxibi ku am sa doom bëgg mu jub xasiida yi tax moom mu jub fexeel ba yow wutal ko ab jaalibatul maraaxibi muy jàng ko ta koy saxal kon lee mu jub ko koy saxal faaw nga jub nanuy saxal jaalibatul maraaxibi jëlul ragal amuli lor du taxa dof du taxa riir ku baax ki moo ko ñaan ca biir jaalibatul maraaxibi ca biir la Bamba wax bi la asan wala jawan wala xarar waxi siré la jaalibatul maraaxibi ca biir la Bamba wax bi la asan wala jawan wala xarar wax ji le seede la jaalibatul maraaxibi mu tekki it daan ni wala idan wala balan wala darar waxi sëriñ bi la jaalibatul maraaxibi kenn du ko jàng di loru kenn du ko jàng di waru moo gaaw itam ci defaru jaalibatul maraaxibi moo gaaw ci yeggale murid ci sëñ bu mag ba kon murid am ko lu war la ci murid jaalibatul maraaxibi sëriñ bi ñaan na ku ko am lu mu bëgg moom dana ko am kon nag murid fexe la am jaalibatul maraaxibi sëriñ bi ñaan na ku ko am lu mu bëgg moom dana ko am kon nag murid fexeel ba am jaalibatul maraaxibi tayit ku am ko ci sa kër ta dun fa tux góogale kër ku faatu dem aljana ngir jaalibatul maraaxibi tayit ku am ko ci sa kër ta dun fa tux góogale kër ku faatu dem aljana ngir jaalibatul maraaxibi ku yor korom bi armeel ya kun fa doon bugal danan ko teggi ngir ndimbal jaalibatul maraaxibi ba bis ba dil si waat déwén jaat ma ndem nag du keneen jaaraat na fa ta yore woon jaalibatul maraaxibi ku baax ki lii moo ko waxoon Sëñ Ibra Jang la ko waxoon ku baax ki moo ko yónni woon jaalibatul maraaxibi ku baax ki lii moo ko waxoon Sëñ Ibra Jang la ko waxoon ku baax ki moo ko yónni woon jaalibatul maraaxibi ngir ni mu dem joxal ko ko Sëñ Balla Faali Jang ni ko képp ku ñëw na jox ko ko jaalibatul maraaxibi ku baax ki ñaan na ñaan yu rëy ci biir xasiida gi le cey yooyele ñaan jar nañu ngoy jaalibatul maraaxibi ku bëgg a xam demal nga yër xasiida ga ba gis bu wér la Seexu Bamba wax ca biir jaalibatul maraaxibi ku bëgg a xam demal nga yër xasiida ga ba gis bu wér la Seexu Bamba wax ca biir jaalibatul maraaxibi murit bu sax ci jàng ko fu mu mën a dem ñu ràññe ko teg ko ca kaw nan fonk ko jaalibatul maraaxibi boo koy durus doo mos a yées ci say morom nan koy durus mos xam la kon jéem leen a mos jaalibatul maraaxibi xasiida gi mooy sama waay moo tax ma jug man di ko way moo gën ci man baay ak ni jaay jaalibatul maraaxibi moo may bigal di ma teral saa ji mujj moo ko jagal ba tax na sant naa fi lool jaalibatul maraaxibi man sant naa ko jàpp ko bëgg ko lool ta fonk ko ngir nii ma mel moo def ma ko jaalibatul maraaxibi ci ak lëndëm la jële ma teg ma ca yoon wa gindi ma jubal ma moo jubbanti ma jaalibatul maraaxibi day taxa bëgg sëñ bi lool sopp ko lool warmaal ko lool war na ku nekk muy saxal jaalibatul maraaxibi day taxa bëgg sëñ bi lool sopp ko lool warmaal ko lool war na ku nekk muy saxal jaalibatul maraaxibi
day taxawulu sëñ bi lool doyloo ko lool kennal ko lool jar nañu fi saxoo saxal jaalibatul maraaxibi kennal sëriñ bi moo di ndam maqaama yépp fa la yam xasiida gi gaaw na ci moom jaalibatul maraaxibi kennal sëriñ bi moo di ndam maqaama yépp fa la yam xasiida gi gaaw na ci moom jaalibatul maraaxibi ku bëgg pas-pasam dëgër ta kawe lool na koy nafar ta koy saxal fonk bu wér jaalibatul maraaxibi xasiida gi ay njariñam ak i ngëneel ak i mayam amul ci kaw suuf ko ko xam jaalibatul maraaxibi kon nag ma far taxaw lu tey delloo ti ñaan ku baax ki may ñu may yu rëy ñuy gën a ngoy jaalibatul maraaxibi murid yi koy saxoo bu wér yàlla na nu gudd fan te wér ami ngërëm ta sax ci yër jaalibatul maraaxibi yàlla na nu gën a am itam ak jekku màggal gën a am ak taalube tey gën a am jaalibatul maraaxibi yàlla na nu gën a am itam ak jekku màggal gën a am ak taalube tey gën a am jaalibatul maraaxibi amina amin barke maam Cheikh Ibra Fall yàlla na nu am ngërëm yu rëy yu ci moom jaalibatul maraaxibi amina amin barke maam Cheikh Ibra Fall yàlla na nu am ngërëm yu rëy rëy ci moom jaalibatul maraaxibi santati naa ci wile way man Seydou Diop nag wile way ci matasin ci laa ko way jaalibatul maraaxibi ca weeru Saabaan wala woon rakkaati gàmmu ji ma doon yeesal ko damta sant nan jaalibatul maraaxibi fukk ak juróomu ñeenti fan la mat àllarba na ngeen seede bu wér ni sant naa jaalibatul maraaxibi fukk ak juróomu ñeenti fan la mat àllarba na ngeen seede bu wér ni sant nan jaalibatul maraaxibi Seex Muntaxa Mbàkke yàlla na gudd fan gën a wér naa la mi yépp na mat mu yàgg lool gën a wér Seex Muntaxa Mbàkke yàlla na gudd fan gën a wér naa la mi yépp na mat mu yàgg lool gën a wér ku dem mu dem ku demul mu dem sëriñ bi la gis xolam ba moom la dëkkul yàlla na fi yàgg te wér Seex Muntaxa Mbàkke mooy mbégum murid yi ndaxam ni mel ci Bàmba ñu yéem yàlla na fi yàgg te wér Seex Muntaxa Mbàkke mooy mbégum murid yi ndaxam ni mel ci Bàmba ñu yéem yàlla na fi yàgg te wér siwaa kalam arju fi sirrin wa fi alanin bi haqqi wajhika haqqiq lirraja anali ya rabbi kun li wa kun li bi rida kharadi wa mal tamastu bi jahil muntaqa anili salli wa sallim ala al muhtari fil kurama wa basiranna bi nasmihi afdal ar-rusuli salli wa sallim ala al muhtari fil kurama wa basiranna bi nasmihi afdal ar-rusuli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin anni jaza walidati